alhamdulillahi rabbil alamin bokk yi kon taalif bi mi ngi jëm ci Baye Serigne Ndiaye Guédé bokkoon ca mag ña di ko baaxoon te amee tedd ngay jikko taxoon na murid yu bari safa woon ko njabootuk Serigne Touba gi bëggoon ko lool ñi ngi ñaan ku ko teewlu rek sunu borom defal la saadat dari ni njaayeen deraw nañu ndax am nañ ku kenn amul koo xam ne jëf yemu jëf ku jëf ko dégguñu ko njaayeen deraw nañu ndax am nañ ku kenn amul koo xam ne jëf yemu jëf ku jëf ko dégguñu ko koo kay ka feeñi ci yéen sëriñ bi woolu sëriñ Masamba Jóob daldi koy wax dem fa yow tuddi ko booy dem nga ànd ak sëriñ Mbàkkeek sa mbokk mi le Cheikh Anta Gaawanta boo yeggee nga tudde ma ko turam wa mooy Baay Sëriñ Njaay mbër ma daa defari diggante moo tax ñu dëngoo xel yi gaaw daji ko ñaanuk Sëriñ Bamba daa nangoo ci moom sikul ngir Bamba ne koy defar yow Yàlla baaxe ma ko amul ci kaw suuf si fooy tuddu turam di fa gis kuy ñaawlu aw doxinam moom kenn nit bañu ko murid la woon bu dëggal gëm sëñ bi topp ndigal lu sëñ bi digle mu def talum tereet mu bako mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi xam nañu ko def nan ko conseil te ful laal nan ko yëkkati ko xoolal Sëriñ Fallu seen diggante nam rafete la dox Sëriñ Fallu ak moom kenn réeréwu ko Sëriñ Fallu woona ko bis teral ko teg ko ca kaw defal ko lool du amaat koy gis mu làqati ko Sëriñ Fallu moom la defoon ndey joor ba moo waraloon mooy tontu leetar bu naar mbaab jàngkat bindu ko Sëriñ Fallu daana ko te daa ko fàttalitam lu baax te am solo déglul yow ma fàttali ko te loola moo di falaa taktub ba naar ba waxoon bul bind sab loxolooy rus bis ñu xëy wane ko Sëñ Abdulaat moom da ko doyloo ci wàllu gune jàppe ko conseil du def lool bàyyi sëriñ yëgu ko bàyyi laat lu xew bu waxee buy noppi woo ko ne ko sëriñ de li ma waxoon naatoo nga nettali ko mu andi discours ba jàngaat lépp jàng gu wér du yokko baat wala tëb loo xam ne indi na ko Cheikh Abdou Khadir itam fonkoon ko yëkkati ko mayoon ko nopputalum wax yit mu feddali ko buñ nee diw ak diw de neexoo wuñ mu dal ne ba xam Sëñ Njaay yëgoon na ko buñ nee deet mu woolu ji ko buñ nee ko waaw waaw danaa kon Yàlla moo na magul seenug juboo ngir defar moom kenn dàqu ko diggante mag Cheikh Souhaïbou Sayxu Saaliw tam rafet na moom amutoon koo xam ne jéppi na ko Cheikh Murtada nañ meloon
moo tax mu fab ka mu jur jël jox ko jàmbaari jeewal ñépp xam nañu ko Cheikh Gaynde Fatma itam ñoom ñaar dañoo xaritoo looloo waral Baay Sëriñ fab gaynde tudde ko ko sëñ Mbàkke Madina sëñ Saalix Safir ma wayoon ma daa Sëriñ Njaay danoo doyloo ko yëkkati ko tanam meloon ak njabootug sëñ bi noon la meloon ak bokku yam bokkaloon ba kenn ci ñoom siku ko ñam bokkaloon sëñ Birahim sant nañ ko bu wér maam Aliyu sunu maam As dey gërëm nañu ko ñam bokkaloon sëñ Birahim sant nañ ko bu wér maam Aliyu sunu maam As dey gërëm nañu ko ak maam bu soobeek Sëriñ Xaamin ma doon xaritam di wóllëreem di rakkam joo xam ne topp na ko ñam bokkaloon xaalitam ñoom ñépp sant nañu bég nañ ci moom ndaxte kat lañ bokku sàmm na ko sëñ Seex ca Kawlax Sëriñ Mbàkke rakkam jane woon ngeerande ñépp a ko naw lii Yàlla seede na ko sëñ Seex rakkam ja itam di doomi Soxna Xadi bu saat bégoon na ci moom nee na sant na ko loo xam ci jikko ju baax juñ tagg boole na ko te lépp lum wara def gis nañ ne joxe na ko na Yàlla buur dolli xéewal leer ci Baay Sëriñ ak mboolem njabootam gi woon fii tey ñu fekk ji ko sëñ Mbàkke sëñ Babakar sëñ Fallu seen rakk ja ak soxna Mbenn Fallu seen yéeneen mu yeggale ko sëñ Mbàkke sëñ Babakar sëñ Fallu seen rakk ja ak soxna Mbenn Fallu seen yéeneen mu yeggale ko yàggal fiit sëñ Birahim may ko fan wu guddu moog rakk yaak sët ya ay naalam mu mottali ko yàggal fiit sëñ Birahim may ko fan wu guddu moog rakk yaak sët yaak naalam mu mottali ko yàggal fiit sëñ Birahim may ko fan wu guddu moog rakk yaak sët yaak ay naalam mu mottali ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin